Sénégal jaar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay kenn ci ñi ñu jàppoon fële ca boo fa bayot tëj leen ci kaso bi di leen tuumaal ne ñoo faatoon ay bakkan ñu teg ci ay at ñu atte leen ne leen dem leen defu leen dara waaye kenn ci ñoom bi mu eggee këram dafa fekk ne jabaram ak doomam benn militaire moo leen biiral ci yàlla imagine leen ñu tooñ la jàpp la tëj la ci kaso bi ay at dara gën koo metti toftal ci nga ñibbi sa kër fekk sa jabar ak sa doom benn militaire moo leen biiral waaye militaire boobu leen biiral ba tey ji dara fekk ko ci justice yëg na ko procureur yëg na ko waaye ba tey jii may waxe ak yéen dara fekk ko ci Sénégal nag bis bu nekk mën na leen du réew Sénégal bis bu yàlla sàkk mën na leen du réew mu normal te gëm naa ne keroog yemal xiyam wallaahi ñun ñoo yàggal atte bi ci kanam yàlla suñu borom ñaawteef gi bëri na ci réew mi jaay doole gi bëri na ci réew mi waaye teguñu ko ci kenn kudul ñi ñuy woowe ay baadoo la teguñu ko ci kenn kudul ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw réew mi de ndeysaan boo amul yoroo kenn yaakaaru la boo amul yoroo ñu tooñ la tëj la ci kaso bi da ngeen a yaakaar ne nag lii ngeen nekk di dund àdduna la déedéet li ngeen nekk di dund safara la ci kaw suuf ndax di dund ci am réew munoo fa am jàmm ñu lay jàpp di tëj di sàcc sa alal léegi nag di la rey teg ci nag léegi di biiral sa jabar ak sa ay doom waa léegi bii injustice ba kañ la ma leen waxoon rek laa leen waxaat réew mi moom yàlla du fi wàcc di ko lijjanti yonent bi du fi wàcc di ko lijjanti ay xut bu samaan duñ fi wàcc di ko lijjanti am réew bis buy jàkk askan wi yeewoo ci biir réew mi ñoom ñooy fexe ba réew moomu jàkk ñi leen téye di leen noot teg leen injustice ay doomu aadama lañ comme yéen làq seen ay jabar ak seen ay doom téye yéen seen ay jabar ak seen ay doom di leen toroxal waaye nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam gëm naa ne waxtu askan wi sonne dinañ fi non gaay patriote yi def leen ndànk yow kaa bi nag balaa procureur di ci autosaisir man mais gars yi nañ waxante dëgg lii nag yoonu procureur nekk si wala balaa cee yoonu procureur nekk il faut que ñu xam ci yan anam la leen ëmbale ndoowee ñoom ñaar ñëpp daf leen a dorogee ñoom ñaar doog leen a ëmbal daf leen a menacé de mort doog leen a ëmbal ci yan anam la leen ëmbalee loolu il faut que ñu xam ko ba pare wala ñoom ñoo topp seen bànneexu bakkan def la leen saf loolu dañ ko war a xam parce que cas bi waru ñëw rek dal ci kaw procureur quoi niñ def ndànk quoi il faut que ñu xam cas bi fan la commencé maanaam loolu na mu mën a nekkee ñoom ñaar dañ leen a trompe dañ leen a maanaam menacé wala dañ leen a drogué wala il faut que ñu topp cas bi quoi parce que cas bu mel nii balaa ñuy wax procureur mu autosaisir faaw ñu xam lan moo am fan la affaire bi commencé maanaam ci yan anam lañ ko kiiwee waaw ñoom ñoo topp seen bànneex après parce que tamit loolu kii la quoi bu fekkee nag waa ji daf leen a menacé bu boobaa moom autosaisir day jot bu fekkee daf leen a drogué day jot bu fekkee daf leen a violé mais daal en tout cas bi il faut que ñu lii ko xam naa ne cas bi moom dañ koy renvoyer dossier bi il faut que ñu renvoyer ko ba le 8 mai parce que dossier bi neexut a lijjanti quoi bu loolu weesoo xam ngeen ne gars yi waa boor bële ñoom seeni affaire yëpp mooy maanaam ñoom ay affaire u renvoyé jàpp nañ date bi xam ngeen date bi passé seenu dataa ñoo jàppoon seenu date
mooy le 17 bi li ngeen ci def kontaan naa ci yéen patriotes yëpp ni ngeen àndandoowee soofantal date wi ba nga xam ne ñoom fi mu doon dañoo dem ba attanatuñ date wi soof ci seeni loxo ñu sànni date wi jàppaat nañ seen waneenaw date nag date woowee ngeen jàpp xam leen na seenaw data ñun patriote bi wennaw date lañ am mooy le 25 février 2024 beneen date wu fi waaye jàpp xamal ne date woowee saw data ñun wennaw date lañ am jàpp ngeen seenu date dem ngeen ba ci biir avocat président Ousmane Sonko waxuñu ngeen renvoyé ko président Ousmane Sonko waxul ngeen renvoyé ko yéen a xool affaire bi daal ni ko patriote yi soofantale président Ousmane Sonko tamit ànd ak patriote yi maanu ci seen date woowee ñu dem ba xamuñu fu ñu jëmee date wi ñu sànni date wi jàppaat weneen date ne ngeen ko jàpp foofu nag ñun amuñoo ñoom affaire quoi nekk fii date wuñ jàpp ñu nekk fii di stressé wook di nekk ci wax ji la ñuy bàyyi ñun leen lañ leen di xaaree yéen jàpp leen seeni date rek boo leen xoolee date wi ba date wi soof leen ngeen changé ko jàppaat wanee naw date jàpp leen ne date yooyu ngeen di jàpp seeni data na leer ñun amuñu ci droit amuñu ci defar amuñu ci yàq yéen dee leen di jàpp seeni date parce que sénégalais ñoo commencé soof da ngeen ñoo commencé soof ci seeni jàpp date renvoyé nañ ko le 5 le 13 le 20 dañoo sonn ci seen date yi dañoo sonn ci seen projet yi soof ngeen ñu léegi dañoo commencé soof seen bopp weesul ngeen di jàpp seenoo date dem ba ci biir ngeen renvoyé seenoo date jàppaat waneenaw date waaye date bu woo leen fi jàpp na leen leer na date woowee seenaw data yow looy wax ni ñun wennaw date lañ am muy le 25 février 2024 lu ko weesu waneen date bu ci topp nag mooy seen date yi ngeen di jàppant di jàpp yi date di effacé di jàpp di effacé bis ba ngeen di génnee verdict bi nga xam ne moom mooy tere Ousmane Sonko bokk ci ay élection date woowee suñu data ñun date woowee suñu data date wa ngeen di jàppee naan da ngeen di tere Ousmane Sonko mu bokk ci ay élection jàpp leen ne date woowee suñu data mais seen date yu ñàkk xorom yi seeni data man nag xam naa li may wax dina con quoi mais ay olof laa leen di làkk parce que gars yi dañ maa soof ci seen date yi jàpp le 13 le 17 le 8 le 20 le 16 waaye yéen commencé woo leen soof seen bopp quoi ndax seen date yi événement bi plein Ramadan di ñu nekk ci weeru koor gi di waajal korité bi ngeen nekk fii di ñu wax ay projet dañoo sonn ci seen projet yi yéen daal boo leen amee fulla ak fayda am ngeen fit def leen li ngeen bëgg a def rek ñun foofu moom date woowa la ñuy xaar mais date yi datantuwul ñun ci date wu mag wala ñuy xaar beneen bi si topp mooy yéen patriotes yi na ngeen dem ngeen bindu ji korite gii na ngeen ko topp ba fàttee dem bindu ji topp leen korite gi ba fàttee dem bindu ji bu jaree ngeen bàyyi fi ñaw yi bañ leen a ñawlu ngeen dem bindu ji parce que mooy priorité bi na ngeen topp ñaw yi topp événement bi nag fan yi ci des lu néew la instant bi fii korite ay fan la te da ngeen topp événement yi ba bàyyi kii dem leen ngeen bindu ji ñu waajal date wu mag wi mooy le 25 février 18h pile ñu jàggi ko ruuñ foofu la ñu nekk instant bi mais topp date yi ñuy jàpp seen datantu yi di datantu rek date bu ñu jàpp renvoyé dañ ko ba le 10 ba le 15 dañoo sonn dañoo maar dañoo tàyyeel lu toll ne jour Laylatul Qadr ngeen ciy jàpp ay projet xam nga ngeen ne duñ leen faale date bu ñu fi jàppaat dimbali leen ñu ci loolu ni ngeen ko defee ci bii defee waat leen ko loolu ci loolu yéen patriotes yi mooy bu leen ci wax bu leen xoromal man gis ngeen date bi passé ni ma ci maanoo nee naa woon leen du ma si wax parce que foofu lañ ko téye woon ñun patriotes yi maanaam ñun patriotes yi dañoo ne woon carrément date bi duñ ci wax parce que date yi ñoo ñu soof léegi nag seen date le 8 boobu nañ ci maandu te xam ne date woowee seenaw data ñun amuñu ci defar amuñu ci yàq nañ dem bindu ji te waajal le 25 février parce que loolu mooy suñu date ñun keneen ku fi jàpp wanee naw date woowee nga jàpp saw data ñun ñëpp nag seeni date yi ñuy jàpp nañ ko yenu te yóbbu ko ñun amuñu date wenn date lañ am wax naa leen ko ba sonn wenn date lañ am nañ concentré wu ci date woowu ñi bindoogul dem bindu ji président Ousmane Sonko fi nga ko jàpp foofu la noppi rek affaire yi moom jaratul wax ju bari bàyyee ñu ko ñun dinañ wax li ñu war a wax te waxi date moom ñu bàyyee ko ku fi jàppaw date nga xam ne date bi saw data ndaw ñi bu affaire bi
dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi ne ñëpp dem bindu ci liste électorale yi ne ñëpp dem bindu ci liste électorale yi parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee ba su élection ba ñu mun fa jëlee Macky Sall wala candidat am ba fiy toog ndax moom amul droit nekk candidat ñu duma ko dès le premier tour ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya ñu defar réew mi